asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. mbooloo mi ñu ngi yëkkati ay kàddu muy d'abord ay kàddu nuyoo ak ziyaara ñu teg ko ci loxo sëñ bi sëñ Maam Mor Moustapha Mbacké nuyu la ziyaara la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay teg nuyoo bi ak ziyaar bi sa loxo nga eggale ñu ko ba ci xalif général kulli murit muy sëñ Muntaxa Basiir Mbacké. noonu it la ñuy nuyoo kilifa gu ñu fekk fii sëñ Xaadim Mbacké Iliman di suñu waajur di kenn suñu nit nuyu ko bu baax a baax ziyaara ko jërëjëfal ko ci invitation bu mu ñu invité moom ak maire commune bu Ndoyeen nuyu kilifa yi fi nekk yëpp te ñu ràññee si it sëñ Moustapha Mbacké maire bu Touba Mérina la it kilifa la egsi na léegi nuyu nañu waa Ndoyeen yëpp nuyu nañ ñëpp ñu ñëw si bés bi. sëñ bi ñoom am nañ mbégte bi ñu ñëwee fii toog ci sa wet pour fekke jotaay bii li ñu fi jot a gis bi ñu fi ñëwee ba léegi lépp day njëriñ la bi ñuy ubbi jumaa ji suñu borom def na ñu fekke ko te it ñu fekkee bés bii nga xamante ne daanaka dañ ko jagleel al azhar bi muy daara ji nekk fii li ñu jot a gis ci classe yi ak lii ñu ndongo yi wan fii wax dëgg yàlla sant nañ suñu borom bu baax a baax ñoom ci seen bopp ci ay kàddu ñun naam suñu jàng soriwul waaye wax nañu lan moo tax doomu aadama rawatina ab jullit war a jàng defe naa ne am na saar bu ñu wax ci biir seen discours muy iqra maanaam moo xam ne moo symboliser mbirum jàng mbirum wut xam-xam kon ñoom nekk nañ ci yoonu wut xam-xam te éducation école loolu la rek da ngay sàkku xam-xam ngir nga xam mais aussi boo xamee nga mun a nekk nit ku mun a dund ci àdduna bi nekk ak say moroomu doomu aadama ni yow mais également nga nekk koo xamante ne mun nga dem ba am xam-xam nekkin bu rafet ak say morom mais mun a jëf mun a liggéey maanaam seen sketch bii ñu def rek wane na lu mel noonu ay xale yu am xam-xam laa fi gis macha allah ay xale yu yaru lañ fi gis mais également ay xale yoo xamante ne lenn ci li ñu wane ci sketch rek maa ngi wax léegi monsieur le maire ne ko fii day xam naa mën nañ fi taataan ay journalistes yu bëri parce que journal bi ñuy présenté léegi rek maanaam doy na waar day mel ni ay journalistes yu génne sesti ñoo doon def journal bi kon wax dëgg yàlla loolu nag ñu ngi ciy ndokkeel jàngalekat yi ñu ngi ciy ndokkeel kilifa yi yore école bi yëpp loolu it dëppoo na ak li nga xamante ne moom la état Sénégal bi ma teewal fii di sàkku ci askan bi yëpp ci doomu aadama yëpp muy ñu am xam-xam ñu jàng muy xam-xamu diine bi muy xam-xamu également nasaraan nit buñ ne capital humain day fekk ni nit ki ko defaru te yaakaar naa ne al azhar yii bu mel ni bu Ndoyeen bii nit mun na fi defaroo ba faw dégg naa fi sax xale boo xam ne mu ngi làkk anglais boo xamante ne ay élèves wala ay nit sax nekk na université làkk langue boobu duñ ko làkk niñ ko làkkee kon loolu yëpp tax na ba
wax dëgg yàlla sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax di ndokkeel ñi tey école bi. li may wax daal mooy ñaan nga bëgg nga ñaanalu réew mi ñaanalu tund wi te de xamal ne monsieur le maire mais mook sëñ Moustapha ñoom ñi nga xam ne ñoo séq njëgeej ak sëñ Abdou Samad ñooy suñ loxol ndeyjoor ci réew mi ndax ñoom ñooy lijjanti ñépp ma bëgg nag nga ñaanal leen ba lépp lu ñu yéene ci réew mi yàlla jox leen kàttan guñ ko mën a defee bu baax a baax sous-préfet nag moom sama xarit sëñ bi ndax bu ma woote woon am mbay sax bu ma ko ne ñëwal mu bàyyi lam jàppoon ñëw kon bëgg naa nga yéegal ma ko ba bu ëllëgee may koy invité mu nekk ab gouverneur ba ci ministre bëgg naa nga jàppale ma ko ji ak waaye fa ma tax waaye xam nga ne tey jii moom bisub liggéey la ndax am na ñoo xam ne ñu woo nañ leen waaye liggéey ba ñu nekk lañ munta bàyyi di ñëw fii waaye moom mii nag dama ko jaral loo xam ne wax dëgg yàlla bu ma sañoon dana yëkkatiku bay mën a dimbale bindeef yépp kon nag sàkku naa loolu ci yow li ci deseen mooy ustaas yi sëñ bi jàmbaar lañ lool ci njiitul Mor Fall ca sëñ Mourtala laa ko tàmbale woon di répété ba ci yow mii te xam nga ne Mor a ngi dox de waaye ñi mu àndal ak jaw ñoom ñi ngi dox bu baax ndax benn tànk bu doxee dañuy soox kon bu liggéey bi ñàkkee soox fii ci ak tund wi xamal ne kat ñoom ñépp ñoo jàpp ma bëgg nga jàppale leen ci wàllu gu mën a doon guy tax liggéey bi jëm kanam ndax ñun kat liggéey bi li tax mu ñor nu jaayante gañ jaayante woon ak Serigne Mourtala te léegi lii bokk ca la nga lam na sase woon buñ sañoon sas wi du booy ndax sas Serigne Mourtala moom booyut ndax yàlla la ko dénk ndax réew mi wax naa la ne ñëpp dañoo demoon ñi fi des dañoo xamut fu ñu jëm wala ñi ngi doon waaj waaye ñi demoon ñëpp ñi ngi bëgg a dellu siwaat keroo bi fi sous-préfet fi mujjee laa ko wax ne ko li ma bëgg nga def ko mooy nga soññal ma ñu lotiseel ma dëkk bii ndax dëkk bi dëkk la boo xam ne bii ñëpp xemmam nañ ko mu ne na ma monsieur le maire soññu yaakaar naa ne lii rek moo tee fi ni ñu jëm ci liggéey bi ñi koy war a lotissé agsi nañ te moom mi ak njàmbaaram a tax te yaakaar naa ne lu dëkk bi gën a yaatu liggéey bi gën a rëy te it ku fi ñëw da nga xam ne la jaayante woon sëñ Mourtala yàlla nangul na ko mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum mbooloo mi ñi ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di jël nuyoo bi di ko jiital donc kilifa jataay bi sëñ Mame Mor Mbacke Mourtala mu tegal ñu ko ci loxo sëriñ Xaadim Mbacke Elimaan mu tegal ñu ko bépp kilifa diine boo xam ne teew nga fii ci jataay bi di nuyu monsieur le sous-préfet de Darou Moussi monsieur Moussa Ba mi xam ne moo fi teewal administration bi kilifa yi fi teew aussi mën nañ ci seppi suñ donc sëñ Moustapha Mbacke donc kilifa la mais aussi maire la mooy maire commune de Touba Mérina mais aussi suñ kuréelu maire yi xam ne ñoo nekk ci département bi aussi moom moo ko jiite kon sëñ Moustapha aussi ñu ngi lay beral nuyoo di am mbégte bu baax a baax a baax di fekkewaat bis bi muy ngan goo xam ne ni sëñ Mame Mor Mourtala da koy def at mu jot ci Ndoyeen ñëw nemmeeku sëñ Xaadim mais aussi nemmeeku liggéey bi xam ne waajuram bu tedd wa sëñ Mourtala Mbacke moom moo ko tàmbali woon fii ci Ndoyeen muy liggéey boo xam ne nii am na jeexantal bu baax a baax ci dëkk bi ndax dama koy faral di wax képp ku am seetlu xam nga ne Ndoyeen de bis bi fii sëñ Mourtala Mbacke tàmbalee ñëw ci leen gis na am na changement bu mag a mag boo xam ne ni am na Ndoyeen ndax nii dëkk bi mel ay jamono ñu bari ku leen waxoon ne dëkk bi dana agsi fii yaakaar naa ne duñ ko gëm mais gis nañ na de depuis bi sëñ Mourtala Mbacke mu tedd mi di fanaanee boobu dafa am benn jeexantal bu bag bag xam ne am na ko ci dëkk bi ba boobaak léegi yaakaar naa ku xool Ndoyeen xam na bés bu nekk day gën a yokk kon nag loolu dañ ci sant bu baax a baax a baax di ci sant sëñ Xaadim Mbacke bu baax a baax a baax ci turu chef de village bi Mangoone El Hadji Mangoone Ndoye
ak 44 villages yi xam ne ñoo bokk ci commune bi ak conseillers municipaux yi xam ne yëpp ñoo seq liggéey bi ci commune bi. kon sëñ bi ñu ngi lay dalal ak jàmm di la dalal di wax ne am nañ mbégte bu baax a baax ndax yow fierté yoonu murid nga mais aussi fierté l'islam bi nga ndax jéego yi ngay dox ci yoonu murid mais aussi yi ngay dox ci l'islam du ci Sénégal gi nga ko yemale mais ci àdduna bi yëpp la. yaakaar naa képp kuy suivre di la seetlu xam ne na ci àdduna bi yëpp foo ci dem cër bi ñu jox léegi diina ji cër bi ñu jox yoonu murid yaakaar naa liggéey boo xam ne ni sa waajur wu tedd moo ko doon liggéey nga ñëw liggéey boobu nga ko ñoŋal gën ko dolli. kon nag ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax nga yàgg fi ba li nga yéenee liggéeyal l'islam ak yoonu murid suñu borom bàyyi la fi ba nga liggéeyal liggéey boobu ndax liggéey boobu kat ñun waa Ndoyeen wax yàlla dañ cee gis suñu bopp ndax sëñ bi da koy faral di wax bu baax ndax Ndoyeen kat toll na ay jamono amoon na tumuranke ku jàng alxuraan mais amoon na tumuranke borom xam-xam mais depuis Al Azhar bi nekk fii yaakaar naa ne lii xale yi présenté fii gis nañ ne loolu am solo te bari nañu bari ñoo xam ne fi lañ génn ci école bi kër goo dem wax dëgg yàlla am na xale yoo xam ne nii wax dëgg yàlla léegi bu ñu waree wàcce kaamil duñ ko jëgaani xale yu am xam-xam ñoo xam ne àjjuma jot ñi ngi koy wax ci jumaa ji kon nag liggéey boobu dafa am solo lool ñun aussi wax dëgg yàlla commune bi liggéey boobu aussi bi mu dikkee ñu amoon ci ab benn gis-gis ndax ñun aussi depuis ñëwee ci commune bi dañoo jëloon njàng def ko priorité mu nekk loo xam ne yow mi aussi yaakaar naa ne njàng bokk na ci loo xam ne sa priorité la ndax gis nañ jéego yi ñu ci def ci maanaam ci Sénégal ak ci àdduna bi ndax ñu bari dañoo jàppoon ne donc école arabe da ngay jàng arabe rek par nekk oustaz wala nga nekk imam wala njàngale ji mais gis na ne ni nga ci programme yi nga dugal ci njàngalem école Al Azhar bi muy xale boo xam ne bu ci génnee kii jaar ca njàngum école français jàng ca école formation professionnelle la mu man da nga koy man ndax da nga jàpp ne maanaam langue moom outil la bu ñu liggéey rek mais xam-xam moom mën nañ ko jàng ci njàng yëpp te yaakaar naa loolu gis nañ ko xale yi génn ci Al Azhar ñi génn ci école de formation yi yaakaar naa ne ñoom sax ñoo gën a outillé wu ñoo gën a xarañ ci ñi jàng ci njàngum français loolu concours yi fi jàll ak yu bari wane na ko. jërëjëf bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen balu àq tàmbalee nuyoo bi ci sëriñ Xaadim moom ni ñu ko waxee mu jot leen ñu ko sunu bokk yëpp di sëñ Fallou ñoom sëñ Abdou Samad sëñ Moustapha ak bokk sëñ Bassirou yi di nuyu c'est le maire di nuyu tamit c'est le préfet c'est le maire Modou Ndoye le préfet Moussa Ba di nuyu tamit waajuru xale yi di nuyu jàngalekat yi di nuyu tamit xale yi mooy ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi nekk di jàng di nuyu waa dëkk bi yëpp ak waa tund wi ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi jóge ci gox bi ñëw fekk ci teew fi tey te saa buñ fi ñëwee noonu lañ ko gisee di jégalu nag sëñ Xaadim ndax moom day koo xam ne lu mu wax ci lii ñun moo ñuy digal te waxuñu ko pour wax rek ndax nit ku ne bu la neexee nga ne bañu ma ku ma yilif waaye nag mën naa bañ a yomb du ku jóg rek yilif la bis bi xëy na jàmp na ndax tey jii dafa am fu ñu waroon a dem waaye ñu wax ma sëñ Xaadim waxtu ne muy sonn ci liggéey bi coono boo xam ne bu la waxee ne la ñëwal da ngay xool la nga tegoon ca bés boobu moom dana la jaral dana ñu jaral ñun ñu bàyyi ndax léppam ci jàngukaay bi rek la te fii ñu dem tey wane na ko wutul kër gu rafet wutul oto bu rafet wutul alal di ko dajale te loolu ku xam àdduna moo koy def
ku xamul àdduna mooy ki nga xam ne defe na ne oto bu rafet kër alal kooku xamul àdduna xamul tamit luy alal jumtukaay la waaye du jëmukaay. moo tax bi ñu ñëw fi rek ne ko dañoo bëggoon buñ ñëwee xëy na daawuñu ko defee nii di ñëw ci ngoon ko waaye defe naa li ñu fi indi mooy lii kon buñ ñëwee jubal si ci yi tamit xëy na du soppi programme am wala soppi ko ci bëgg-bëggam ndax dafa daal di wax rek ne nañ ko defee noonu te liñ ci jublu itam mooy moom xam na ne lii moo ñu fi indi moo tax muy boote mu nangul ñu ko ñu ñëw dem barab bee gis liggéey ba mu wax ñu bu baax taxawaay monsieur le maire Modou Ndoye gis nañ mairie ba gis nañ taxawaayam ni ko Samb waxee léegi tamit saa bu ñu fi ñëwee dinañ xam bu baax ak taxawaayam ñu ngi lay gërëm bu baax di la ci sant di ñaanal yàlla mu defal la ci lépp loo bëgg ci sa gox yàlla defal la ko tamit la jàmm di gërëm it monsieur le préfet nga jot li ñu préfet ak gouverneur ak ministre de l'intérieur ba ci président nga jot leen ko sa teew bëgg nañ ci bu baax ni ko sëñ Xaadim waxe sawar nga ci lool ndax yéen état ngeen nekkal fu dara nekk ngeen war faa dem xëy na ci seen dem boo xam ne da ngeen ko war a def seen liggéey la wante nag liggéey bi léeg-léeg it nga def ko rek parce que da nga ko war a def waaye doo ci sawaree noonu yow nag nga sawar ci loolu ndax ci taliba lañ la fekk nga taxaw di ñu xaar nga dikk ànd ak ñoom kon nañu gërëmal bu baax say kilifa te it xam nañ ne yéen état ngeen nekk du lu leen neex rek def waaw bala ngeen a def rek da ngeen koo teg fu wóor kon soo ko defee danañ la ci sant bu baax ndax cawarte gi nga ci àndal nga xam ne sa yëfi bopp la mën nga fee teew rek toog bañ ñëw nga ñëw toog bañ gis la nga dem sa yoon waaye dag ñëw fekk ci tali bi nga taxaw xamewuñu la sax ñoom da ngaa teg sa oto fële taxaw di ñu xaar kon loolu sa pas-pas la su comme ak gëm-gëm la wante tamit xam gi nga xam ne say kilifa lii ngay jëm si xam nañ ko bu baax ndax xale yi ngi leen di sant bu baax sama muy xale yu jigéen yi fi def ni nga ko waxee sànq moom làmmiñam dafa set ci anglais bari nañu jàng sax anglais te surtout primaire nga nekk foo xam ne yow amaguloo sax defee am na ñu nekk ci université suñu université yii bari na fi ñoo xam ne mënuñu sax tegale ñaari baat mais làmmiñ bi daf ci set ak ñi def seen discours arabe bi xalam discours arabe ñun li ñu ci jublu ñun damay wax toujours ne ñun jànguñu arabe jànguñu nasaraan jànguñu anglais wante xam-xam lañ soxla kon yéen xam-xam ngeen di jàng làkk bi ngay waxee kooku dafay jokkale su ngeen ko demee ci niveau bi ngeen toll te ndoo yéen man jaaxal na ma ndax tamit ñi doon def journal yi tamit ni ko préfet waxee ndax université Amadou Bamba ñi ngi tabax benn am nañu rajo bërki demee la fi ministre de communication ñëw Bambey boobu sax sa ndey maane mi ngi nekkoon di exposé am nañu ay fréquences yu ñu bëggaat ndax Touba la te rajo ba ñu bareen koy déglu foofu am nañu ci internet lépp kon ñun bi ñuy tabax fële boo duggee Touba miir bu mag ba ba ngeen di gis ci buntu ba bokkut ak université ba booba ña ngi fay tabax ñaari faculté boo xam ne benn bi communication lay doon te ñii ma gis buñ boobaa soxlaat ko ñun ndax communication ñun ni ñu ko gisee dafa nekk ci benn bànqaas ci diine bu ci dëgër yonent yi ay communiquer rek lañu dañ doon communiquer amul benn yonent boo xam ne luu nga wala sax amuloo élégance parce que yonte mu yàlla Moussa sax mi ngi doon ñaan yàlla mu defal ko Aarona pour moo ko gën a am mën a am wax kon communication dafa bokk ci diine dafa bokk ci àdduna moo tax ñun fa lañ ñu koy def damay wax ne sax ñun sunu éthique ak sunu déontologie sax dëgg la ay mots la yu ñuy jëfandikoo ci waaye ñun danañ ci def suñuy commentaire ba suñ ko tegee ci suñu faculté communication boobu ku fa génn da nga nekk communicateur boo xam ne bu wér lay doon
ku ba sàmmonte ak diine ngay doon ku sàmmonte ak la ngay def te loolu dafa am soxla ci communication ku ne mën na ko def waaye defeen wa nag foofu la wax ji nekk. kon xale yi am nañ loolu te lii yëpp dafa firnde rek la ndax ñii taxaw di defal ak seen exposé seen bopp ci wàllu communication te kenn jàngalu leen ko te daanaka kon ñooñu defe naa ku leen dugaloon te yëpp seen niveau sax soreegul ci la ñuy wàllu diplôme waaye seen niveau sa kii na ci wàllu xel ak xalaat. kon loolu bu amee ñoom dana te ña ngay ca liggéey ba mooy faculté yi ñu def foofu ca yoonu Touba yi booy génn péage bi am na fu ñu fa def ICAT mu Université Ahmadou Bamba moo fa am projet yu mag yooyu. mu mel ne kon ni ngeen doon wax ci le préfet ak maire ci état bi Sénégal ñi ngi leen ci ndokkeel état bi parce que ñun dañ no confiance lañ am ci ñun mbooleen bachelier yu am arab ñun lañ ko yónnee ci Université Ahmadou Bamba wala bokk ci lañ moom lañ ci xam bu dul Université Ahmadou Anta Diop ren am na lu jege ay junni yu ñu fa yónnee ñi ngi leen doon defal envie d'entrée bi ñi nga xam ne ñoo ngi inscrire Ndar ak ñi inscrire Touba ak ñi inscrire faculté bi nekk Bambey ak faculté bi nekk Dakar noonu lañu séddalee faculté yi barab bu dee dañuy seet la fa méngoo bu ñu leen dajalee ne ko dalal leen ba noppi nag jox leen ay fiche ku nekk fa nga la nga bëgg a def loolu moo tax ñi nga xam ne ñëpp dañoo jàngul woon nasaraan wala anglais te lu jëm ci technique wala science dañ ci dul am professeur arabe te ñun li ñu soxla xam-xam bi moo tax da ngay jàng sa diine di ko jàng ba noppi ñu bëgg nekk ay ingénieur wala ñu bëgg nekk ay lu ñu mën di doon ci métier lu ñu bëgg ñooñu ñëpp dañuy continuer di jàng seen diine waaye dañuy bëgg te nag la nga def ay spécialiste ci la ñuy def moo tax ñi ci génn ñëpp am seen diplôme ñu di ci gërëm état bi parce que diplôme bu arabe ci ñun la état Sénégal njëkk a signalé boppam nga xam ne diplôme ba moom ki ko am ci nasaraan moo yem fu ko déposé mu am liggéey te loolu ñu ngi ko ci gërëm te loolu confiance la parce que état du neexal kenn waaw bu gisee lu mu xamul man kenn du loolu ku defee ne mën ngaa def trafic d'influence ci état mën naa maslaa ak yow nag ba nga defee ne lu dul yow rek lay dëgg mais nag bu dara desul noonu la ca biir nag moom day jëf lu mu war a def kon confiance boobu mu am ci ICAT Université Ahmadou Bamba ñun tam fas nañu ko yónnee mérito ba dara lépp loo xam ne état du ko def da koy bàyyi ba mu kii bu mat yooyu yëpp nga xam ne kooku valeur yooyu nga xam ne mooy valeuru diine nga xam ne da ngay am ngoon boole ñi nekk ci yeneen établissement yi ñii ci usines yi ñii di banques yi ñi nga xam ne ñu ngi Nations Unies sax nekk ay officier nekkoon jóge ci Université Ahmadou Bamba kenn ku ci nekk fa nga nekk da nga fa ràññeeku ndax diine bi ko lal la doo bokk doo wax lu amul doo dugg ci lu sa yoon nekkul doo karan-karan di wax dugg kooku loolu lépp diine moo mën a lal lu bari loolu nag moo tax système bi nga xam ne ñi moom la ñu am ci Université Ahmadou Bamba tàmbalee ko ci Azhar ba egg foofu du loo xam ne ñi ko def sëñ Mourtala moo sos Azhar ku ne xam ne ne ñooñu duñu ndax la ko jiitu jàngu arab ni ngeen ko xam ne woon jàng arab la woon c'est-à-dire boo ne damay jàng arab yaa ngi jàngale culture jàmbur arab culture bi li ñu boole ci diine bi rek mooy yonte bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan ji ci wàcc pare nañ ci loolu mais bu dee culture bi moom suñu culture moo nu mën a jëmee fenn bu dee ñu jàng nasaraan ñoom ci benn rek la ku ci jànge sa xam-xam nga jàngee ko ci wàllu làkku français wala nga jàng ko ci langue anglais yam fa ca loola nga la nga ca bëgg a xam nga xam ne ko ci mais boo bëggee jël culture ba rek da nga am problème parce que da nga ñàkk sa bos ñàkk te doo am boobu te seen bos sax doo ci mën a doxee ndax du ngeen bokk ndax yàlla moo ko dofe noonu wa allama aadama al asmaa kullaha yàlla al asmaa mooy fu ne xeet wu ne ak na nga nam la binde ak na nga mën a déggee ak na ngay waxee ba ci tur yi sax ci loolu la bokk nit am na nit tur yoo xam ne boo ko tuddee danañ xam ne wolof nga am ñoo xam ne tubaab nga wala chinois nga wala italien nga am na ci tur yi rek mën nga cee xamee kii ban xeet la bokk ban la bokk mais loolu lépp pour xàmmee la rek la waaye du pour xàjjale wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu loolu rek la kon nii ngeen ñu def nii jël njàng mi teg ci xale yi daan jàng te lépp lii université bi lépp matagul sax fukki at am résultat bi ñu bokk ci lu bare bokk ay convention ci ay école normale Pastef
wala ay université Gaston Berger yooyu yëpp ñu defante ak ay ñoom kooma bokk ci ISISCO nga xam ne ñetti téeméeri université lay àdduna monde islamique ñu nekk ca membre boo xam ne bu active la sax ñi ngi xool ñi nga xam ne tàmbali di war a dem ci benn saison yi ndax xool ñi nga xam ne dañoo bëgg a def yeneen ci yeneen pays ndax pays yu bari ci lañ bokk loolu lépp li ko def lu ko def nag lu tax mu egsi fii ci lu dul diir bu gàtt mais li ko lal mooy du feeñ du bëgg alal pas-pas ak jàpp ne yow li ngay diir bi ngay nekk ci àdduna war nga fee bàyyi war nga fee nekk ci say njaboot loo xam ne ëllëg si bi dana fa lay jël ndax àllaaxira moom man damay wax ne yàlla sax ñu sequ ñoom moom mu du ñu fay ak bàyyi moo xam ndax moom moo nu bind kan la seqal ku muy waxal ak dama lay fay ak dama la dul fay kooku affaire am la kon ñun li ñu war a def mooy diir bi ñu fii nekk ñu jéem a def loo xam ne moom ci boppam dana xam ne indiwuñu foon rek pour ñu taxawal loo ko wax ak pour suñu bopp waaw parce que bu dee sa bopp rek mën nga def loolu lu la dundal kon nag bu yàlla defee responsabilité am loo xam ne daf ko def jël ay nit muy lii ñu defandi tey nga xam ne buñ fi ñëwee préfet nga bàyyi liggéeyam maire bàyyi liggéeyam kilifa yi fi nekk yëpp bàyyi liggéeyam ñu bàyyi la xëy na sax chaise bi ñu la jox sax dañ la ko beral te pourtant chaise la rek wante loolu est-ce que yow mi ñu ko defal jàpp nga ne lan nga ko moo tax ñu def ko dañoo jàpp ne xëy na am na loo xam ne war nga caa war na xool nañ la ca ndax lañ lay xool yaa nga ca wala nekkoo ca kooku foofu la wax bi nag jéemal nag fexe ba lañ lay xool nga xam ne yow wóor na leen yàlla rek la ak sëñ Touba ak ñi baax ñi kon la cee les nag kon yaa ko war a gérer sa bopp bala ngay def lépp nag na jëm foofu rek bu ci dugal sa yëfi bopp moo tax loo ci raxut rek sëñ Xaadim mii de ku ne xam na ne fii lu ne daj na ko fi te këram mi ngi nii de bu ko neexoon tabaxit ay tabax ne ñëpp nag parce que am na ñoo xam ne foofu lañu jëmee mais amul solo loo ci def ko rek teg nga pour waaye bu jaru ko fi kon nag lii moo am solo kon résultat bi xale yi kon góorgóorlu leen kon na ngeen man nag li ma xaw a jaaxal mooy ñi ma gis ñëpp ñu génn ñu kii fay góor ñi jigéen ñi ci ëpp te nag loolu nag yéen itam góor ñi baax góorgóorlu leen parce que tamit yëf yi kat xam-xam la man de damay wax xale yi ne leen man de sama doom yu jigéen sax ñoo ëppi diplôme yu góor yi te loolu na ngeen ci bàyyi xel te dara loolu la koy amul xam-xam góor ak jigéen mais nag ku gën a farlu yaa koy def te ku gën a farlu ñaari yaay gën a am gëm moo tax nag ñun tamit ñi ngi xalaat képp ku génn ci université bi da luñ la soxlaa bu dee fu ñu la soxlaa ci administration bi war nga liggéey ci ku ci bëgg sa ay projet état bi tamit ubbil na leen bunt ci képp ku ci bëgg a taxaw ndax li ngeen di defee état daf ko xam président xam ko ñoom ñëpp ñu xam ne lii ngeen di def yéen njariñul état la kon nag na ngeen gën a góorgóorlu gën a takku kon sëñ Xaadim ñu ngi lay gërëm coono bi ngay dajak coono bi da nga naan da ngay dem ba tax sëñ Xaadim moom moo tax bu ñu nee nañ ñëw rek man dama du ma ñemee dama ci xóot ndax damay xam ne nag am na loo xam ne xam na bu baax waaw xam na li muy def kon nag yàlla na yàlla sàmm yooyu itam te nga xam ne ndam rek lii rek yëf yi kenn du ko triché wax wala nga xarab kërëb bi ba lii nga sa barab bee nga xam ne wóor na ma ne fee moo la gënal sa kër waaw barab bee ñu def nañ ko fekk tey te ay tabax la woon yu ndaw fële ngay sonn boo ñëwee yóbbu nu fa ñu jaar ca kii bi léegi sa maire miiré na ko lenn lu ngeen ci bëgg ak la ngeen fa def lépp ñi fi indi jumaa yëpp loolu lépp ñu ngi leen di gërëm nag waa kër Codé Sall jërë ngeen jëf yéen itam ndax li tamit baax na lii diine ku ci defe sa bopp rek nga ko defal kon yàlla na leen yàlla fay kon soxna yeeg njaboot geeg parents d'élèves yeeg ak waajur yeeg ak ñi fi ñëw ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm te ñun ñoo sàkk woon rek bu ñu ñëwee ñu dal soog a ànd ak sëñ bi waaye lii rek la looloo tax waaye yàquñu programme te defe naa ne léegi moom la ñooy programme waaw gën a noppale waaw kon nag jërëjëf yàlla nañu ko yàgg a def lépp lu ngeen ci nekk rek ak luñ fàtte tamit ngeen xam ne rek xëy na dañ ko fàtte waaye pas-pas bi moom ak li ñu fi gis moom yéem nañu lool jërë ngeen jëf yéen ñi fi nekk nag yàlla na yàlla sàmm fay leen lépp lu ngeen fi bëgg yàlla ko yàlla faj jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.